حمديك. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، الحمد لله على سوابغ نعمه الظاهرة والباطنة الدينية والدنيوية، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حق حمدي، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله سيد البشر سيد ولد بني آدم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، فتعطفي بنظرة تأتي لنا من ظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yang disakti Allah subhanahu wa ta'ala Minga khamantani Monyu jubal Di dina Islam Sakti Allah di khewal yu nidafat Di fainye yu nubuyi Wa ayinya khamili adinya khamul Sakti Allah xewolu aduna yek xewolu lakhira yek sant yalla gën jaar xeti sant mi nga xamanteni moy yayo sant yeb moko jabo bi sant yalla subhanahu wa ta'ala mi nga xamanteni defna wéru ko mu gën ci wér yeb di sen sang tamit semaine bi dafa am sang sangu semaine bi moy bisu yom jumu'a weri am sang sangu weri moy weru ko yalla matal ci lepp lo xamanteni def nako ci xewal ñeel xetiyam ci yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam xam ngeen ni yalla def na ci wéru poukéré réyé noor la defé ci wéru barké wayé noor la defé ci wéru nit yiw mbolé ko xamanteni rokat nga man nga tataan lu la neex ci ay bagage ku yobbu bari ko yalla biral lako waye ku yobbu seyan mu biral lako ku bëgg am teen mu biral la teen ba waye ku bëgg tax am tax ku bëgg geen am geen ko sagal nak ba wër ko ni jeex te yobbu wale wo jikko yalla ak yu maneem dala won la yow fat na sa ak do yalla def na ci wéwi wacce na ci alqur'anul karim mu nek waati mom alqur'an waye yalla wacce na ci alqur'an joju
luy safara deul julliti moy sen jangoro ye sen xera alquran comme ni ngeen ko xamé wadale ndax yalla jangale na ci xam xam yu jitu ak xam xam yu mutti ak xam xam yi nga xamanteni mom lañuy jëflante ci suñu biir sayyidina ali ibn abi talib karama allah wajhahu wa radiya anhu mun sama baram yalla subhanahu wa ta'ala watena ñu téré bo xamanteni xabar nañ li jitu woon waye nekk li nañ li nga xamanteni ñewul di xew ëlëk yowm al qiyam waye di xew ci jamono yëm alquran karim indir nañ ko nekk li nañ ko moy téré bi makka kitab nabaw ma qablakum wa khabar ma ba'dakum wa hukm ma bainakum alquran ñepp war nañu delu waat jëlaat seen jot jox ko alquran seen jot ñepp nak la wax ndax yalla su waxé ni wacce na ci alquran no xamanteni dana safara febru juliti ak jamono ju mel ci feba wa shifaa'u lima fi sudur ah xam ngeen ni kon jangore xol yi jangore rag rag yeb alquran amna solution yeren ci yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam waxon na ni xol fay xoma tom ni wen bu ñun di xomaage ñu ne ko lan mo koy limé wat ba mu wex tal yow yeren ci yalla muhammad alaihi salatu wassalam mu ne jang alquran ak fatali ko de إن القلوب تصدع كما يصدع الحديد قيل وما تلاؤها يا رسول الله قال تلاوة القرآن وذكر الموت صدق رسول الله قلنا القرآن جل يلا وجل نتوير قارجي أخبني يمرك تير قارجي بجنب نبي ci gor gor lu waye nañu saxal suñu waqaf ala al-layl wa atraf an-nahar ku mo kala qur'an ak ku mo kala qur'an ku ko meuna lir ci arab ak ku mo lu lir ci arab ñepp ci bokk yam dañ koy jangal suñu ay doom yeren ci yalla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa khan nañu ñu baye na ci xet yo xamanteni suñ ci jappé su ëllëgé yow ma qiyam da ngay bokku ci ñi nga xamanteni ñoo gëna jégué yalla moy ñi gëna baax do me ko jàngal na ko da ko yaax ci sina di jàng alquran mu gëna gis di dundal alquran di déglu alquran mu dila gis wër ko ak dul wër ko bokki ni ngi gëreem yalla subhanahu wa ta'ala ni ngi def ñu bokk ci xéet yi ñent yalla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ni nga xamanteni lu melni ko dara di ci nek ñun rek la ko yalla may ñu téré bu melni alquran ñun rek la ko yalla galla mu ñu saggan ndax xam ngeen ni képp ku saggan misakal jambar kon nak nañu gor gor suñu kem taray katta bokki so sonale sa bop ci jaam yalla ngay da nga sonal sa bop ci jaam yalla wallahi di nga dopp aduna di nga dopp l'akhirah ñu bari nak bo gisé duñu mëna sawat ci jaamu yalla seen ciri nanguul jaamu yalla wala ñom dañuy gaawa sonu ci jaamu yalla parce que duñu sikkat bu bari parce que duñu jaamu alquran la
zikrullah subhanahu wa ta'ala moy tudd yalla di fatali ko yalla subhanahu wa ta'ala waqtu mu nek di ko tudd ci turam yu sel yu tedd yu kawé dara do ciéré ra alquran waxon na fi ni bu len yaakar ni sikam moy yore sa kurus rek bo yone kurus mo no sikam aha kay bo yore sa kurus dalay permettre nga monam xam adab bi nga bëgga def da nga bëgga def ñaar fukki jëmmi ak ñent ci la ilaha illallah fa ba khatim da nga bëgga def ñaar fukki jëmmi ak ñent ci bismillahir rahmanir rahim da nga bëgga def ñaar fukki jëmmi ak ñent ci hasbunallahu wa ni'mal wakeel da nga bëgga def ñaar fukki jëmmi ak ñent ci allahumma ya man allah al jamil wa satar al qabih wa lam yu'akhidh bil jarira da nga bëgga def ñaar fukki jëmmi ak ñent ci salatul fatiha lima aghla da nga bëgga def salatul ala nabiyyi al ummi da nga bëgga def salatu naliyat da nga bëgga def salatu kada wa kada fa nga am lo ko konté hakka waye nak dhikru Allah subhanahu wa ta'ala bila adad wa dhikru al-qalb wa dhikru al-lisan ñaar yëm nga boole ne di dhikati sa xol bi waye di dhikati sa lab bi and ak nak téewu ko ci sa wax dhikati lab bi nak téewu lo li fay sikkat ruh na sikkat bi day dem ci bopam dañu dhikkat di téewlu waale li di dhikkat moy da ngay jang alquran ni dhikr la bako nane la ilaha illallah quran wa dhikr fi an wahid fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbi wa lil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum ayat ba na bu reuy bo xamantene ka kay tok di ko sikkar même su fekke yoru kuru sam wax la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah mi di sikkar mi di jang alquran gay bu ken xal me xal sikkar rawati na nak am bu dal ci wéru ko ci bëcc wéru ko ci gudd wéru ko alquran da diko jang yaangi am japp mo ëpp doole alquran bo jangati amo japp don d'accord met alquran bo jang nek ci biir julli mo ëpp doole alquran bo jang te nek ci biir julli don ñu ñëpp d'accord met xam nga ni alquran bi ngay jang ci biir julli di taxaw diko jang mo ëpp doole fuuf alquran bi nga xamantene da nga tok rek diko jang te nek ci biir julli mena ya nga jam alquran bi ngay jang te amo jam alquran bi ngay jang am jam mo ëpp doole way alquran bi ngay jang ci biir julli ba pare di tewlu maana yi ah xam ngeen yow ma ngeen alquran yi nga xamantene ngay jang rek di jox sa ay bu la neex do bëgg jëgé sa borom subhanahu wa ta'ala do bëgg wax ak yalla subhanahu wa ta'ala jëlul aya bu rek ci alquran rek nga am contact rek ak sa borom subhanahu wa ta'ala donte aya la bo xamanteni dafa yëg yéfé yi aya la bo xamanteni dafa nangi yéfé yi aya bo xamanteni dafa woné bugal bi yalla réservé yéfé yi jaar mo nga téw maana bi nga xam lu may jëla amna borom bo xamanteni amna ay jaamam yo xamantene nombu luñ ko limu teural mom yalla dekkou na len bu dajé ñom dina len duggal ci jahannama wala dina len duggal ci sa'ir wala dina len duggal ci saqam wala dina len duggal ci nangam ci nangam ci nangam o ci dengé ni nek ci am na bour bu am doole bu am kattan bo xamantene yakam tu dara bu ko toj am na bis bu lay xaar lolou dula jakk yow julit bi hein
yani alhamdulillah ma bokk ma ci ñooñu waye yalla da nga ma gardé sama iman billahi ta'ala da nga ma gardé sama tawhid da nga ma gardé sama bëgg yëneñu yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam da nga ma gardé sama bëgg alquran ba kërëm ma dajé yow watax ñu gor gor bu baax mi ñu amé ciawarté ci wéru koor yi somnu roor ci top yalla nga xamanteni mbolem diglé yi ñing koy def ci nit tout lay katta tariyam bayam ha na la woor ni yow ya libéré sa bop yow ya am sa liberté totale ya am sa hurriyet yow ya goy wa xam xam la waxon ni fasitu bi taqiyati aghyari abdan li rabbin khaliqin qahhari abdan lahu mutarihan bayna alwara ghayyat alghayr wara wara lutakh paske a'buduhu muwahhidan tawhida ahli alma'arif fala ahida fala ara min dharratin fil kawn illa wa li ta'lim biha yahdi kon nak yow yaay fexé xoppi sa bop léna sa deun koré sa bop dukku ci fexé bokku ci jamm yaay yi nga xamé tan yalla fay ci jaw da ak borom bo xamé tan mak na borom te wallahi bo libéré sa bop jox ko yalla li yow yalla ya ma bo man duma dara xawma dara munuma dara awma dara comme ni ko gisé ci wéru koor ñepp nek na ngay jull kéré yi bayyi nañ ka jëfé yi ñi koy def li gëna metti yalla may nañu tay li def na mu wone ni kon ndekete lu dagal li nga xamanteni yow daf la dagal yalla mo la ko dagal mu nek lo xamanteni lo wara am la lo wara def la muy lek ak naan dafa dagal yalla mako wax ci alquran yalla lu wax kulu washrabu lek le naan le ñu am privilège Muni ya ayyuhan nas kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun sude yalla ngeen di jamu yalla moy sen borom mo len wursugal lek len lu dagan li nga xamanteni mom la len yalla jox kon nga xamne ne nekate dik mën na won wursugal fuhara yalla ko setan bu kenn wax ni yalla wursugal lu ko de yalla moko ko wursugal waye mom moko dem wuti ci lu haram kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ta'alina billahi min nakum wa hayra ni lepp yalla lu am rek yalla aha wala nam yalla jox do ay do sebab ay yi ñun ñep mala nañu tok ni yalla moy nit ñep ci jumaaj waye ñu tok ci ni kay yalla da lañu yobbu jumaa am ñu ko defé ay sen kër ya tok di di jumaa té waye bu jox sam so seyé parfumé wu yalla sa téré am aan wala sa ko tok jël sa sidar ñoo ma ci def aha gis ka sama bi ka def tawla ci kala rek dama ñu di jumaa ci kër do ma sa di wosse bi tan kedalik na rek yalla ni la yow doomu adama bi man ma la wursugal lepp lo am ci aduna bi man ma la ko wursugal way dem nga fakk way nga fakk lu dagan comme so fakk lu haram ya ko tay te ni ko yalla waxe yonenti non ko waxe nit ci ya ayuha nasu kulu min tayyibati ma razaqnakum يا ايها الذين امنوا كلوا من الطيبات ما رزقناكم تمام ان غور غور بابا بابا بابا
moni kep ko xamanteni da nga bëgg duggu aljanna na nga tuubal yalla wallahi tuuti leen ni mom yalla daf lay jox ciabi tuubi la am tey ciabi tuuti ba mo dal yalla jox ngal ko ciabi tuubi la la moni taqwa allah ragal yalla la alakum taqwa la yalla fa Barakala yalla subhanahu wa ta'ala bo tuwe dem fi yalla subhanahu wa ta'ala yalla day gawa no su tu ndax ñu dañu gis lo xamanteni daf ñoo dagal muy lek ak naar ak sey ya daf ñoo dagal dafa dagam ci julit bi mu sey ak soxna ak borom kërëm dafa dagam ci julit bi mu lek dafa dagam ci julit bi mu naar ci mbeccal ci guddi yepp la nak fukki wer ak ben yepp la nak wer ko ñu yaa dala ye kay lek ak na dagal na ci yow ak sey man ya allah subhanahu wa ta'ala ma la ko dagal waye bis nak tay wer wi ñu ko bu lek beccal bu naan bu sey ak safa dal ko yalla lolu ko dama ka man suma ko tocca mune ma la ko sant jaamu yalla la bo xamne ka dama ko tek ci son dot man may sa borom te dama yollu yalla ci jox ko ne ko waxal sa juri sa gaay ni len nañu wa kom ni mako digele won gaay ci tu won ndax dama bëgg ñu ragal ma man yalla li dagal ni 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 ma tek ko ba pare ni na tay len ay woné ko gaay ci fekke ara dañu kon nak fexé amul ngir yalla comme ya ko wax da nga bëgg woné nakal ragal na la wala dem kay mo wax nak ni la ñew yaay sama borom da ragal na la ni mëna gëmé non na ragal mo ne dafa waxal duma yebal benn malaaka muy ñew di recevoir duma yebal kenn mu ñew di recevoir man ma lay recevoir sama bop man ak yow nga am ak affaire man ma lay fayal sama bop su fekkene day def dalima limo do dam ko dakko na ñu ni as-salatu khairu min an-nawm juroomi minute avant fekk baye nga lek fukki minute avant bu ne ha plan nga wala fukki minute ak juroom bu ne ha plan nga wala naam nga wala yoy fukki minute ak juroom nga baye lek baye na avant ni salat bu ne nak sere nga da baye ko mu ne 3 minute 4 da so nga ale dalani saaf ñoo la ni def dañuy wax ni xeleek bi la ñu doon wala ñu xaar bu bilal bi di bëgg noot rek ñu ne ñu arrêté waye nak ko ñoom am nañ xel ci bu ñu timbo bu bilal bi ne allah ko dañ koy sañ ko xex ndax ci ba xex rek seen ko day yaa tay sañ ñoom xam nañ lool mo tax dañuy baye ba afi bu juk ñe nak mom sama mbokk naari ak sama mbokk xal kulaari 15 minutes avant 10 minutes avant ay fek arrêté rek boro so def na lepp taxaw di xaar ñoom ñu commencé légui nak way nek na ci kër gi amna ay boru supp yu fi nek yo xamanteni kenn la ko won boru fone yi ñu kenn la ko won tatal ba wax ci bi kër bi cëm bi ni togon demb ci ki mi ngi fi lepp ngi fi na dugg sa bir nek nek bi amna ben frigo ba ay yu sedd mi fa yo kisse ya fa nek ak yalla ci bir nek ne tej nek di rombo affaire ni lele frigo ba bi sa loxo ki mu sedd buy mu ne la xolal ni ma sedde xol boisson bi xolal ki bi soow bi yep la xol na ali ko yow xana la do dof ba ma si nete contrat sama borom subhanahu wa ta'ala mu gem ko ni duma lek duma nan ci beccu wéru ko du bëgg ma lek du bëgg ma nan do haram ni haram na mu haram ti yow té da nga la dem ama ko meté ala mu haram na la ni haram na to wallahi haram na boko nekké ka faara wa mu haram ti yow ko ci yow ko ba nga bay ko yow mu dagal lañ la téré nga bay ko dé nga war ko lu passé wér ko bi dafa passé yow lu téré la mu haram
dëgëlamal dama ni wéru koor yi mo passé ñu téré la lu haram lu haram ni wéla moy fenn lu haram ni wéla moy jëw lu haram ni wéla moy sat jël alal jaamu bo xamanteni yow mo wax lu yaa ko mo won ñu téré la mo nga bayyi ko légui na léga xamanteni yow mo bo alal jaamu la do ko romb ni nga rombé won sa alal dina dara becc bu wéru koor da romb ko ñëmé wo ko la ñëmé wo ko rek ñëmé wo ko la sa soxna ñëmé wo ko la sa dëkkal ñëmé wo ko la légi nak yow wéru koor yi passé du téréral du haram ñu la digéenu bé digéenu jàmbu jëlé moytu ko bu ko jégé bu ko la amna ben masala bo xamantene dëkkal na ma légui avant may accès ci jumaa ji ben way mo ma laaj mu ni ma dafa am ci seen groupe ñoom ñu doon wénante ni tayeur yi nga xamanteni dañuy naftal mesure jigéen ñi ndax dafa dagan ci sharia wala dafa haram yaa dañuy gis ni tayeur yu bari ñoom ñooy jëlal mesure yi jigéen ñi te jigéen ñoo di jëlal mesure ci dëpp ci ñoom duñu seet ko ci xaw ma lan la ci sharia wax bu dé mën naa wax tont bu gàtt ma ne li ci sharia wax mooy dafa xaram bu dee tont bu gàtt la bu dee nag tont bi dafa laaj ngir ñu gën koo taaliyeeg la mën na nekk shariatul islam yow li mu tuddoo nekk sharia ba léegi amul fenn ko dagane goor ak diyen jo xamanteni li ñuy ko xorna seen yaram yi di laal wala kenn di laal sa morom ci leen yani bu dee feebar mo gëna garaw ndax feebar ku ko def da nga wara faj nga dem di faj ji fa ngay fajoo jee nag yow góor la jigéen moo fa ne moo la war a faj te bu la fajul feebar bi dina yokku wala sa bakkan dina ci génn di nga génn aduna ñu ne am na yenn parti yoo xamanteni su ngay feebar bi foofu la ne na la faj bëtam fa feebar ba nekk kese loo ko sharia may droit pour mu xool fa muy faj kese te mu nekk ci parti boo xamanteni moom am na droit mën na ko faj mën na ko xool du sa parti intime moom mën na ko faj waaye fa muy faj kese la am droit laal la am droit xool bu dee góor ke dalik góor tamit ke dalik atte boobu lañ ko bàyyi gën naa xóot nag dem na ba ci ñaar ñu doon ànd di tukki di dem duñu ay kot xorma bokku ñu daa waaye kenn dafa génn àdduna ci ñoom ku góor ki moo génn àdduna ku jigéen ko war a sàng moo ko war a sàng moo ko war a suul sharia ni na atee na ko sàng na ko sàng moom ku jigéen ki na ko sàng na ko suul waaye am na nu ko war a sàngee am na nu ko war a sàngee du comme li góor bi sàngee noonu la ku jigéen ki di sàngee dee bu dee nag ku jigéen moo génn àdduna mu war koo sàng moom ku góor ki te bokku ñu daal sharia nee na da ko sàng de su fekkente ni moom kese fa sës waaye bu mu sumbi benn yére ci kaw yére yi la koy sàng bu dee nag yow da ngay sàng néew kese dañ la wax ni la da ngay jël benn morsoo rek nga teg ko ci xawraam diggante juba xam ba ci oomam day teg morso di rax di sàng sa loxo yow mii sàng ku góor ki bul ko bàyyi noonu kese wutal morso nga laxas ko ci boo dee raxas xawraam parce que sa loxo warul laal xawraam seen ñaari xawra sa loxo yow sa boom bu xonk bi warul laal xawraam boo dugalee sa loxo di raxas ci biir donc da ngay raxas sa loxo morso soo dee raxas xawraam
gurguna. Gurguna. Kon ngay lahas mbax so ganna bi no mouré yaram ma ba amul trois mbok ngay sang neew sa beug temu ci hawa ci ñew ki war ko def ko ko defé xant ko sharia bu re ci na ba sa beug temu ci gembal mur ko continuer sa sang ba pare te loolu la yalla won nga xamanteni sa beug gis nako te tayo ko bu genn salam ni bakaram du lay suu da ngoy jéwaat li ma sharia yo bul nak ci dekk bu melni senegal nga xamantene da ngay am sa jabar mu war ak o sheikh yow ko ci hôpital ñu la di goor mo koy yow ci dekk bu tolli senegal ak fi nekk ci ay médecin ak ay gynécologue ak ay nang digeen di digeen di ñore ko wara rew re ci ñu yaay ne loolu lañ dan def senegal ni senegal deug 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 digeen kesse yaram goor da fu rek rew bi médecin bi développé nak ci la goor ñi di commencé rew re digeen ñi ak tal mais musiba gën ko wuré so la waxé na sama xéttam ci nek na na do ben ko waru def té yéri tamit suñu amé ci seen atelier ku digeen ma lay jël ma suñu jëral ma suñu ku digeen ko goor ci jëral ma suñu ku ku do très simple comme bonjour té c'est très possible ah di la moy tok l'islam Islam mom goor digeen julli mo gëna def julli mo gëna def julli mo gëna bax ba ci ta'awudullah insha Allah fa bu ñu né julli dañuy wax digeen gënal la jëm ci gëna ba lay lay téré té pourtant fofu ké permettre nañ goor né digeen ñu taxaso bi ni ci tawaf bi lepp ñu taxaso waye bu julli jëf dañ wax aja digeen gën dem na ci gëna digeen dem ci gëna jakk bi ni digeen ci gëna lañu nekk ci gëna fa li dig goor ñu nekk ci gëna Aku anjang dengan walaupun alim dan mustaqdimi ramin, walaupun alim dan mustaqim. Tukar. Jadi ini aku ni orang gua pun tidak mesti bincang kejaran dia Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dok bincang lagi dia ni belum jadi bincang lagi. Wahai cakap orang ini, khair sufuf rijal awalha, wshabuha akhirha. Wahair sufuf nisa'i akhirha, wshabuha awalha. عكس الإيمان. ولا في حكومة الدول لا هي بير كسر الدول. يعني يا رب سبحانه وتعالى يعني يا رب ذكر يعني يا رب نقول ذكر نسون بولا بكر نقول نسون كوري نقول نسون سرافي نقول نسون نافلي نقول نسون بولا نياني إني نانتي بير أكيد إني نانتي بتي يا رب ما يفكر أي ويرو كوري بولا بكر lepp luñ ko jamm mu nangul ñu ko yalla subhanahu wa ta'ala wacce jamm ci suñu rew waye nak wacce ko ci rew ci nit yépp yalla may ñu ñu dem ci élection yu sét ñepp and ak pass pass bu mag seuk wote ci fun ak fayda dem ñu di dox seen kër yi résultat yu genn bu yalla jox dam bi ñu xam ni ki la yalla tan yalla may tan tan nak ki mu tan ba pare ndax mu ngur yalla mo koy def ko neex djit yalla mo koy def ko neex ko ko yalla def nak ñu xamni ko ko yalla tan waye ni ñepp nañ and ak ful and ak fayn and ak personnalité o kenn asbaro o kenn sala sabaro o kenn bere sabaro o kenn tuta sabaro o kenn qulu ak kenn o kenn melo ak kenn la ñepp am jamm jamm ci na lepp xat jamm na bala ngay xamni jamm la da ñak ko bu nekk ci bokk kenn والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته